جيران ديجيتال دائم دول بائم بو داج وي توجي دارا جوتوكو مان nga yakar waye bu daj wi amé lenen lu mu def nak lu fa jëlé doj du fa bayyi nit wallahi sanni lèr ga ca doj wa réll ga rek réll ga mo xam lo Moussa mon ko kon nak jam ak jam mu jax tak parce que bobu Moussa léram la yor la la tax manuko dekk yonenti bi nak leru yalla nek ci mom motax nurum minan nuri échange la digenté phase ak neutre fokk nga bolé len motax nak dox gi mu dox digenté yalla ak nit ñi leram dekk leru yalla motax nit ñi alko ñu ba légui motax nurun ahata bihi al anwar hajibatan ay paravent an al haqiqati كل الخلق يالله وفي نيول وندك نيبالكو ني نيكو موي بان موني موي بي لير ناغ سين نغينكو نور مبين دي نييو دي نييو با اتا نور المبين قرلان لارشاد العباد جميعا رب يالله متا بي يوننتي بي نييوي با ليغي كو نيت يالا داما گلم يالا نيلا واتيما وا نداخ نگلم تي فولندم waye yenenti bi bamou diké ba légui dara lendematu mu melni yenenti bi dafa am yu dajalo ci mom lu jaxal ñepp modi masul wax lu ñu yegul ni as-samawatul ula ak suuf and nañu ko mom ci wax ba ñuy laaj nak lutax lu yenenti bi wax asaman ak soufay ndek sédé ñu ni ndax bala wax mom yonenti bi dekk noppam fa yalla bi addo jëm ci sabab yi ak dogal yi té bu fa dikké noppam bala ca yalla addu laj ko lu mu ci xalaat ko xamni nak bala yalla tëre laj la lo ci xalaat lo wax nona la motax mu ñew rek fekk ñamu bokkal ñu gëm yeneen yalla gëm ñom wu dekk ñom yahutak ñom yaquq ñom latak uzat waaw uzatak manatak hubal yi la arab yi gëm mom mu ñew ni ben la xam liko buy bobu mu ni qul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بما خم بن لا كن جوروكو جورول كن كن دوكو ماي مولك كن دوكو سارخ لاجول كن من نبا فام ньо دافاني كاف لا جابو تي مو جابو تي ньо دانال مو دانال ньо رايانتي مو رايانتي ñu déwo mu déwo ba ñu xamni ki limu wax mom la gëm ñu bako ci motax ben astronaute nek mathématicien nek ci ko ñuy liggéeyé lepp lu dem ci walu espace bi ci États-Unis d'Amérique nga xamni sen fusée yek navette spatiale yi am yépp fofu lañ koy wajalé amna kufa bokk bind ben téré diko wax Michael Harvard té li ci gëna yéme du julit du chrétien du juif até lañ ko gëna tek bind na ben téré ñu traduire tour bi ci arab mu wax ni al khaliduna mi'a a'zamuhum muhammadun rasulullah muni xamna ci kaw souf téméri nit yo xamni woor na ma ni sen tour du fay te kenn du len fatte waye téméri yoyu nak yépp buñu lañ ndajalé kay sen sang moy muhammad rasulullah addu jullit mo melni def na effort waye deggul
ndax timer yi mundim indi yonenti bi ci sen wet bu ca amé ñu yonenti bi mëna bokkal ndap ñaar la ñaar moy Musa momu ci tuddu ak Isa ñaar ñi rek la ci yonenti bi mëna bokkal ndap waye ku ci dal ñaar ñi nak yonenti bi amna ay surga yo xamni kuy leen tuddu faté ñu ci dess moto deg baxna kilifa bokoy nat nat ko ku mu yok di ku mu yamal mbag ndax tuddu na ca ku ñoo wax Karl Marx tuddu na ca ku ñoo wax Lenin tuddu na ca ku ñoo wax Kracho Wiski philosophe soviet la tuddu na ca ku ñoo wax Stalin tuddu na ku ñoo wax Hitler moy Hitler bi ngeen deg tuddu na ca ku ñoo wax Copernic tuddu na ca ku ñoo wax Christophe Colomb tuddu na ca ku ñoo wax Jean-Jacques Rousseau tuddu na ca ku ñoo wax Jean-Paul Sartre tuddu na ca ku ñoo wax Descartes tuddu na ca ku ñoo wax Shakespeare tuddu na ca ku ñoo wax Darwin tuddu na ca ku ñoo wax Freud tuddu na ca ku ñoo wax Friedrich Nietzsche tuddu na ca ku ñoo wax Kennedy bi ngeen xam ci États-Unis ñooñu ñepp tuddu na leen indi leen ci wattu yonent bi da amna ay surgay yonent bi ñoo xam ni ñi duñ leen tek beut ndax taraknal bihar az-zakhirat wara'ana famin ayna yadri an-nas ayna tawajjahna wa bakkar yonent bi ñoo wax ni geejgi ñu bayyi suñu digeentek ñi ci de tañ dañ koy xuss dam nañ ñu kenn dootu leen dab waaye wax na ci wax yu yéeme yoo xam ni ku ko topp yépp sax mu gudd waaye itam daal ba ci gën a am solo mooy nee na yonent bi daal li ñu koy yéeme mooy ku juddoo fi mu juddoo foo xam ni yi ñuy nawe nit ñi lenn naw fa ca foofa du alal du xam-xam du leneen ku juddoo ci seen biir nekk jirim sa bàyyi bi muy faatu juddoo ko sa yaay bi muy faatu booba juróom benn at nga am bàyyeewuñu la alal lu dul da nga fekk veuve bu say ñaari yoon ba dëkkëram dee nga takk ko ca nga am ak astuut nee na ku juddoo ci yi condition te laata ngay am ñeen fukki at monde bi yëpp yëg nañu ni personnalité bu distingue nga ci biir ñu ñuy gis nee na lii ku ko boole ci biir bu gàtt bi mu ko defe ak ci condition yi mu ko mëni fexe ba boole ñett ci benn jamono ku ko boole nekk leader politique nekk chef d' état major général d'une force armée nekk un chef spirituel ñett yi ku ko boole ci ñaar fukki at ak ñett ene kuy seti jeni wala yenen ti bi raw ko ñom ñepp d'accord nañu ci